asalaamaaleykum mbokk yi daleen ak jàmm ci seen xibaaru météo gannaaw ñetti fan yi nga xam ne jot nañ fi nemmeeku tekkaaral ci gox yu bëri ci réew mi ñu ngi sentu yeneen i taw ci boori bëj saalum réew mi diggante Casamance jëm ba boori Kédougou guddik ajuma jëm nag bërsetu gaaw la ñu sentu taw yooyu leen ci diggante bi nag asamaan si dana dal bu baax rawatina boori bëj gànnaar rek diggu réew mi ba tax na loolee dana indi tàngaay gu tar ci gox yooyu leen jant bi moo fay gën a fës température yi dana weesu ñeent fukki degré bu ñu xoolee ci image satellite bi dañuy gis ka asamaan si dana leer bu baax dana mi niir nag yoo xam dana jugee diggante Guinée ak Mali wàlliyaan dugg ci biir dëkk bi taw niir yooyu nag moom la ñuy yaakaar mu di taw guddik ajuma jëm bërsetu gaaw ci guddik tey gi leen mbokk yi asamaan su dal lay doon séntuwuñu taw ci réew mi dana mi niir nag yu takku yoo xam ne dañ ko yaakaar diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda ak boori Kédougou température yi dana dal bu baax ci sow dëkk bi ñaar fukki degré ak ñaar jëm ba ñaar fukki degré ak juróom la ñuy xaarandi ci saw rawatina diggante Ndar jàpp Louga Thiès Ndakaaru Mbour jëm ba boori Ziguinchor boori penku foofee température yi dana gën a kawe fanweeri degré la ñuy sentu ca boori Bakel muy température bi gën a kawe ci guddik tey gile ñaar fukki degré ak juróom ñett ca Matam ak boori Tambacounda ñaar fukki degré ak juróom ñaar ca boori Kédougou mbokk yi ëllëg asamaan si dana wéy di dal ci diggu bëccëg gi jant bi moo fi gën a fës rawatina nag ci diggante bëj-gànnaar ak penku foofee température yi dana kawe lool ñeent fukki degré ak ñaar ba ñett la ñuy sentu diggante Podor Linguère Matam ak bori Bakel ñeent fukki degré ak benn ca diggante Kaffrine jëm ba bori Tambacounda boori sow dëkk bi foofee température yi dana dal bu baax fanweeri degré ba fanweeri degré ak ñaar diggante Ndakaaru Mbuur Thiès jëm ba boori Ndar boori bëj Saalum foofee température yi dana dal waaye li fi gën a fës ci xibaar muy ay taw yoo xam ne dañ ko séntu daanaka guddi ajuma jëm bërsetu gaaw daanaka ci xaaju guddi dañuy séntu ay taw yoo xam ne dana tàmbalee boori penku diggante Kédougou ak Tamba foofee la taw yi di tàmbalee ay taw la yoo xam ne dana ànd ak dënnu waliyaan nag ci guddi gi jàpp bërsetu gaaw boori Kolda Sédhiou ak ba boori Ziguinchor mooy nag ay taw yoo xam ne dana tàmbaliwaat ci bëj saalum réew mi diggante ajjuma ci guddi jëm gaaw ci bërset mbokk yi li moo doon xibaar yi ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci xibaaru météo jërë ngeen jëf